asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi ma leen di bëgg a tegal man na ma ko jàngatee man mbirum butul ngale la maanaam mbirum butul ngale xam man sama tooy ji moom du gaaw a wéer ndax man war si jóg moom xam naa ne war na waa delluwaat daara ja xanaa moom sama kilifa yi wóotul da ci aw mos waa daara ja moom di nga fa delluwaat waaye yëf yi ma ko seetaanee diggante benn soxna suñuy tuddee boppam avocat tarixa Cheikh radiyallahu taala anhu ak koo xam ne day woowee boppam salafiya du ma ci jéng daay ci kenn nag du ma jéng jëm ci kenn du ma taxas jëmee boor dama leen bàyyi ngeen déglu ko seen bopp waaye mbir yi daal la ma doon nuróol su ma ko nettalee ñu bari mën nañoo daal sama kaw ni ma yow ba nga nekkee daara ja da nga daan déglu musique jàngoo woon te fekk yàlla xam ne daanaa jàng waaye la ma gën a nuróol mooy benn waykat bu siiw ak koy tëggal mas nañ fee jamoo goo xam ne ne dañuy nettali benn xibaar bi fi amoon ci diggante benn waay ak jabaram keroog sëy ba tuuti mu tas kii ba naa ko déet ëpp naa tas de tas mu ëpp naa def su ko defee woon ko yow nangam maa la yar kii naa ko yow def nga woon maa la defar kii daa ko nangam kii waa dëgg la waaye ñoom nag seen mbir mi loolu la ma jox ma tegal leen ko ngeen déglu. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu déglu wahabist bi lan lay digal jigéenu wahabist yi. jigéenu ahlu sunna yi war ngeen a jàng nag war ngeen a taxaw ci woote bi. lu tax ñu war a jàngi. damaa gis benn jigéen boo xamante ne ñaar la sax ñaari jigéen yoo xamante ni ci nitu tarixe yi lañ bokk ndeysaan nee nañ dañuy ñëw dugg ci combat bi. ñaari jigéen dangay tudd tur nag boo léegi tuddal tur. xam nga nag dafa baax jigéen muy tontu jigéen góor tontu góor yi. waaw nga baal ma war ma laa sax tontu waaye tontu ma la sax dañuy laayante biir rek. jigéenu sufiyanke moom neex nañoo tontu ndax amuñu xam-xam. jànguñu. xamewuñu xadis bu wér ak bu wérul. ak lan lañ leen tere noonu. dañ leen di tere firi alxuraan xamuñu alxuraan li muy firi. léegi jigéenu wahabis bi ak jigéenu sufiyanke bi moom kan moo ci ëpp atu. yéen alhamdulilah yéen a ngi déglu ñi nga xamante ni dañ leen di wax xadis bi wér na wérul yéen a ngi déglu ñi nga xamante dañuy tafsir alxuraan comme mel ni Serigne Xaalim Njaay Rasiid ak ñeneen ak ñeneen. ñun moom jànguñu waaye yàlla dogal na ne mën nañoo ubbi saxiixul Buxaari yi ak saxiixul Muslim xool xadis ya fa nekk sans autant que ñu dem di laaj kenn wala ñuy déglu kenn wàllum alquran boobu ak wàllu tafsir boobu ngay wax ni ñun yàlla dogal na ni bañ juddoo ba léegi ñu ngi ci daara ji wàllum jàng ak jàngale yore kutubu tafasir yi dama bëggoon ak ubbi benn daaray mag dugal ci seen uxti yi ak yenn tonton yi tamit li jënd seen maxaarijul xuruuf yi foog ma dara laal leen ijji ndax lii mënta dem. dama ci dégg kenn koo xam ne. kan la ci noonu. mooy tamuy xaral di taf nii temps yi gis naa ko muy taf kanam gi nii. léegi yow mën nga ñëw tojal li mu wax. léegi nañ ñëw ma tojal la loole. bismillah. atiullah wa atiu rasul. dee tonton bul wax atiullah maa ngi koy wax démb sa jarbaat bi atiullah wa atiu rasul loolu la ñuy wax. wa ulil amri minkum ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo méngoog seen mbir borom xam-xam yi ne al ulama wala umara. déet bul wax umara la ñuy wax la ñuy wax duu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu ibnu aadama xata wa xayrul xata ina tawaabun doomu aadama yëpp ay jiw. waxaatal xadis yu ma dégg. kullu ibnu aadama xata wa xayrul xata ina tawaabun. déet bul wax loolu. kullu bani aadama xata wa xayrul xataa'ina at-tawwaabuun bil xaa wa laysa bil xaa lii moo tax ma bëgg a ubbi daara ji maxaari ji fu ma jaar jub ci lii mënta dem daal. kon ñoom dañuy jiw te yonent bi sallallahu alayhi wasallam maasum la yàlla moo ko fegal njumte moo ko fegal waxuñu nag ay njumte yu ndaw. yan njumte la noonu. comme lu mel ni abasa wa tawalla. ak ban saa. yaa ayyuhan nabi lima tuharrim ma axalallahu lak. nga ni yaa ayyuhan nabiyu. lima tuharrim ma axalallahu lak. déet taxawal. yaa ayyuhan nabiyu lima tuharrimu ma axalallahu lak. bil xaa sànq fee xoo nga ni xaa fii xaa nga ni xoo jëlal sama numéro boo paree foo jaar inscrit si daara ji xam naa yaa ñuy magam. ti saasam dañ ko war a toog tamit yàlla moom moo ñu wax ne wa in tuti'uhu tahtadu. bul wax wa in tuti'uhu problème mu to moom dangeen koo am to dangeen koo am wa in tuti'uhu bu njëkk bi mooy taa waaye deuxième bi too la wa in tuti'uhu tahtadu. fekkee ne am ngay mbokk
ne la sa mbokk yi yow xale bu jigéen boobu wax ne la nga génn ci lii mënoo ci dara caaxaan kenn waru koo xeexal waa léegi lu ñu war a def dama nga toogee waaye dinañ toog dem jàngi dinañ jàngiwaat bu baax a baax léegi jigéen wahabis yi moom ñoom nan la ñuy def kon mbokki jigéen ñi góorgóorlu leen waaye jàng leen loolu moom mënul nekk loolu moom bokkul ci maandu ñun nañ dem toog ñoom nañ dem jàngi pour ñëw di ñu dajji loolu moom bokkul ci maandu wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu léegi daal tonton li ñuy def mooy daara ji ubbi na yenn ufti yi ak yenn tonton yi nañ ñëw bu ñu dus ndax jàng du wees ñàkk jàng moo yàgg yéen ku leen dégg xam ni maanaam bi ngeen commencé jàng bi daaj ji commencé la TikTok ñun bañ juddoo ba léegi yàlla def na ni ñu ngi ci daara ji nekk ci diggante jàng ak jàngale bu leen rus kon nit ku nekk boo xamoon rek dangay laaj ki xam donte ni sax ñun xamuñu asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw dégg ngeen ko yëfi daal mel na ne na ma ko waxee woon rek seen diggante du neex a teqale kii man la man xaw ma woon nag ni daawa bi nekk di dàggasante ak ay jigéen ci la bokk man loolu xaw ma ko woon mooy su ne benn bant bale ngeen ko fukki bant bale ak juróom bu ne rajo ngeen ko regec loolu yaakaar naa ne awu ci daawa bi saxaaba yi daawu ñoo def noonu am man de moom duma fi nekk di wérante ak jigéen comme mu naa benn wala ko fukk man ma ne ko su may wax ak jigéen mooy wax dama koy njëkk a déglu ni ko ni nga koy defee nii du ma ko mënee noonu mooy waxal ba noppi ma wax wala boog nga may ma wax ba noppi nga wax waaye man duma fi nekk di dàggasante ak jigéen waaye kon nekkate daawa bi lii am na ci mooy di dàggasante ak ay jigéen kon nag ku yebu léegi ne xalaas rek daawa bi yombatul de daawa bi man résultat dana ma jaaxal mooy kan moo nar a indi résultat bi comme borom xam ñoom bàyyi nañu léegi ñii lañ indi ci kanam ñii de moom bu ne ñoom ñoo nuru saxaaba yi moom ma lànk dagg sante ak ay jigéen nii ci prix. asalaamaaleykum. Premièrement, dama lay remercier si le fait que yow sa jëmmi bopp nga confirmer que ne seen uxti yi jànguñu ba pare elles se permettent d'ouvrir des groupes nan dañuy daawa. Deuxièmement, nga ne sufiyanke yi xamuñu hadis bu wér ak bu wérul xamuñu tafsir alquran. yow sa wax boobu rek ça montre que ne yow kaar bi daf la fi bàyyi parce que bu ngeen demee téere Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Tazawudu Sixaar au vers 13 si commentaire bi dans la version traduite ñun suñu sëriñ daf ñu jàngal ñu jàng d'abord tawhid teg si fiqh teg si tasawuf bu ñu paree ñu dem jàng bépp xam-xam buy tax ñu comprendre hadis ak alquran. ba pare boroom xam-xam hadis yi bu ñu leen doon compter 99% yëpp ay sufiyanke lañ ak ay ashariya. bu dee lu jëm si wàllu tafsir. boroom xam-xam sufiyanke yi dañu ragaloon borom bi subhaanahu wa taala ba tax na ñoom ñemewuñu woon waxal yàlla loo xamante ne si waxu ko wute na lool ak imam yi nga xamante ne dañuy dem toog seen kaw mimbar di firi ay alquran boo xamante ne si yow xamoo si ban contexte la ñëwee ba pare di jël ay aaya yoo xamante ne si borom bi daf ko wàcce woon pour yëfar yu mag yi ku si mel ni Abu Lahab ak Pharaon nga koy jagleel ay nit yoo xamante ne si ñoo ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah te yow bëggoon naa nga wax ma si seen tafsirkat yi kan moo motal tous les critères pour tafsir ak kan nga xamante ne si boroom xam-xam yi nangu nañ ko. Troisièmement, nit sufiyanke yooyu ngay wax ñoo fi jàngale tawxiid bu set wicc parce que selon yéen borom bi subhaanahu wa taala dafa am ay tànk am ay loxo toog si asamaan si benn chaise. li may terminer ak yow mooy alquran moom sufiyanke yi ñoo ko moom parce que ñun dañoo moqal alquran boo demee Touba bii ay soxna ñoo lay bindal alquran de A à Z te duñ ko xool. pendant ce temps yéen ana seeni uxti bu ngeen demee si livre bi. boroom xam-xam waxaabis yi ñoo leen ne seen adversaire bu leen wax ci moom lu baax donc c'est logique que ni loolu yëpp mënoo leen ko gis.